أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di nuyu mbokku jullit yëpp di leen ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla nangul ñu sunu jaamu yàlla rëcc yàlla subhaanahu wa taala jégal ñu ko. su ko defee rek seen mbokk Khalifa Babacar Kandji Wakaam ñoo ñëwaat rek si téere bi si Seydi Hadji Malick nee na yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu ñëwoon si téere boobu di laqad haajal qalbi ñu ñëwoon si premier dars bi incha allah tey ñu bëgg a ñëw si ñaareelu dars bi di wax yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Seydi Hadji Malick cofeel bi mu amoon si moom ba li mu doon expliquer ni xolam doon yëngoo moom Seydi Hadji Malick ngir cofeel bi mu am ba gis kana xamante ne moom mu gis koo xamante ne dafa yara dal jigéen boo xamante ne lu mu jur mu faatu yërmaane bi mu am si ni mu ko méttitee loolu mu koy méttitee moom Seydi Hadji Malick moom xam na ne moom cofeel bi mu am si yéen sallallahu alayhi wasallam moo gën a métti que ki nga xamante ne jigéen na boo xamante ne am na doom bu mu am mu faatu ak kii na ay gawar yoo xamante ne ñoo ngi ñëw di jubli si Waadil Aqiiq mooy xur boobu waaw xur bi nga xamante ne mooy nekk si wàllu Médine di la wax ne moom fi mu waaj jëm rek waaye nag mu ñëw rek ba ne wa qultu li ayni in taxallaftu ashbuli bi imtaarin sawtin kal aqiiqi tasiilu moom Seydi Hadji Malick mu ne wa qultu ma wax li ayni ñeel samay ñaari bët in taxallaftum nem des ngeen fii asbuli sotti leen ñu nekk lu ñuy sotti mu ne bi am taarin sawtin mooy si taw cofeel tasiilu boo xam ne dana yol kal aqiiqi mel ni pani waaw mooy ay per rëy yu rafet waaw moom day moon si ñëw rek di wane ne moom cofeel bi mu am si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que gis na ay gawar yoo xamante ne ñoo ngi dem di jublu si wàllu Médine sa moom mënul dem moo ngi toog fii rek waaw mënul dem pour dem ziyaare ka nga xamante ne mooy yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam waaye ñooñu gawar yooyu di dem ziyaare ka nga xamante ne mooy yonte yàlla sallallahu alayhi wa sallam dem bi ñuy dem moom mu toog fii loolu moo tax mu ne ñaari bëtam ñuy yool ñu commencé di jooy ngir lan di jooy nan si tawub cofeel boo xamante ne yool comme per boo xamante ne mooy peru rëy yooyu ngir cofeel bi ma am si moom si yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.